barke borom Tuuba wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman awnuka ya muhin wa bika nasta'inu hadhihi qasidatuha jamiyatu qalaha Muhammadun Abdul Karim Samba Jaara Mbay yamadahu bimadi Seyxul Karim Amadun Muhammadin Habiballahi makiyu nafa'ana Allahu bi barakati wa sama jisbul majsubi ilahu bil ma'bud wa sana'i ala بجسب القلوب تقبلها الله ببركات الممدوم الحمد لله كمي خمال بورتي دما مي خيول ci barkeb ki mu xëy jibbalu dooni xéewalam yéen gaay diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fasam koo xam ni xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xama xam ku xamul day taxa xam loo ko xama day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jegali jëf te ku ko waxa jariñu fii ak fa nu jëm Mam Samba Jaara Mbay neena mësuma leen a waxi neen te lii ma wax bu waxi neen lii wayu xutbu la du neen bu daafi way ñu dul temam naa sant yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fayu ay di dawi mooy ci leeri mbooti ak gàllam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci buusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma wattul di ma digal di ma tamal nangoo yemoo ki ndigalam di ma yaral
di ma defal di ma jariñ di ma teral def ma mel ni ku ñu fal ku tabbi pee ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm ci man ak i fetal mu boole di gëndi wëlam di ma setal ci waxi bañ bakkuma yéene jëfi bañ mu ni ko dëf mu ni suluñ daanu tëddiqul fetalam di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma ubbil wundi xéewal fan ma ci biir xi ñoñam nee ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may mu ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegal pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ci daaw di ma teral sama gannaaw ak sama kanam dip siru siñ bu may fajal di garabal li ma ragal di ma felal lu may sonal mu tekki yenu njoom di ma toggal di ma yakkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel tib yu ñu barke lu ko wanam na ngeen déglu ma dellooti fent abada ba zahir tadi baatin julle gënuk maaj damay wëlbati mboolem way ni soodaan ba fem yépp di baatim bu jar di seetaan dama romb ku seetal muna ma kay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj seen mbir ma mu jiital jërul ay ngaañ fa fu jukku ni ko tuubal malaaka day ngaañ te ànd ak ki ma àndal ñu dem ba Tuuba dal jébbalu moo gën toroxu su booba ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj biñ bi jara àndal bu leen njuuj njaaj defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba yonnen di sa wommat nga jublu Tuuba la baarikum yaa unaasu tuubu wa kunu ma dayqilo anibu hayyaamu ka badrin ne leen ko taafeer waa jaw ara usnin ma may ko téeméer ku seetal ngërëmam de lu la neex laaj ngay saafu di ceebuy na loo puuj paaj kile jar joxe doy yëf ba def yoxoy neen duniyaa li ci biiram du tee ma ngay been kile jar fase duniyaa te jëm ci oxora sakkuy ngërëmam ndax nga làq basura kile jar di ko way mooy xadiimu adnaan maa di bu géwélam moo seleng lu baajaan abul faadilu aqan xadiimu taaha wadaadibtu habiibi wana la jaaha sutub balla bala wax ndegam xamoo daam yaaramub sangi bàccey sangu bu sëriñ daam caq bu kër ma xaram mooy digal ba ñuy raam tew ak ñi fi jiwul adal du ten maas ma way ndaama la gàttoon ti gitti waa faas terew yaarale faada kene yaali mu ko naas halam tara ayna ya mitla dayqi maalan wa jamaalan adala wadqi Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas ngeen dikk lu bindam bi borom aras maas
Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen dégg nu bindam bi borom arasamaas jugan nañ di santaan la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ gan nañ di santaan la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ gan nañ di santaan la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ rawee nañ ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw yaa may ñu tawfiix de ñun sant nañ jariñ jam ñi yaa def ko yaa say xanaa jariñ yaa ko yor Mbàkke ñun sant nañ fajugu aajo yaa yor ko yaa say xanaa yay faj suñuy aajo ñun sant nañ texe jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa texe nañ ci yow Mbàkke ñun sant nañ rom muñ mu neex ma te kàddoom ga neex te kaalaam ga jot lool de moom laa di way rom kaala googe waral kaala yi ku tal kaala wooti na koy sant tey borom kaala gee tax ba ñuy kaalawu gon moom de kenn dootu tal kaalawu moom ñetti kaala la daa kaalawoo te kaalaam dafay jekk moo yéemi ciy rom dalli karbat ya moo tax ba nuy te lay sol maraaki sa kay ceexu tey te moom dalli karbat la daa sol nawet bu dee noor mu sol neppi moo yéemi ciy rom dalli karbat ya moo tax itam ba ñuy karbataas daamar yi war di wéy ka nekkoon fa njaare mu moo jar di yéem amul maas amul nawle daa kenn nu ciy ba muy nekk njaareem ci néegi baraak nekkoon baraak yaa waral taxi tey baraagam ya moo tax ba ñuy dëkk tey ay kër yu taaru kele jar di way borom col gu weex ge waral raflewul dogon moom dañuy rafle bañ ngembo tey ku tal sañ se war ci bu otom jukku di dem yëg lépp mooma xewal yaa ngi tey lay dendaleek kenn moom daa xamul lay dendaleek kenn def mooy gu rëy salaatan salaaman alal Mustafa barkeb Xadim mi na suñ lépp dox subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin